am na ñu nekkoon ci am na ñu nekk sur le terrain waaye seen xel bi wala seen fit bi toogul parce que seen xel baa ngi feneen mooy la décision de la Cour suprême gannaaw décision boobu noonu wax na ba pare te liñ ci am mooy ndam nañ ko santé suñu borom et que la campagne continue léegi évaluation de la journée d'aujourd'hui bu loolu bu jeexee nañ jëm ba suba Tambacounda lañ jëm suba léegi troisième point bi mooy nan la ñuy def pour préparer le 20 parce que le 20 caravane la le 20 mooy caravane départementale man suba du ma fi nekk dinaa nekk ci caravane départementale bi mais le 20 caravane départementale moo fi ñëw nañ xool wala ñu mayante xel nuñ koy préparer merci beaucoup. tey le 15 suba le 16 gannaaw suba mooy le 17 ok merci beaucoup évaluation du jour ah. yaakaar naa ni lu ñu waroon a def fii ci biir Adiane def nañ ko ba pare te en ce qui concerne programmation caravane bi ngay wax dañ fi waree toog di ko évoluer on va perdre beaucoup de temps keroog am na lu ñu réussir à travers ci appel vidéo n'est-ce pas yaakaar naa loolu bu ñu demee mën nañu wante xool lu ñu ci mën a waxtaan bu ñu amee lu ñu proposé sant la ci biir ok léegi ce qu'il faut faire actuellement yaakaar naa suba ñun ñi fi nekk nañu fexee suba bu kenn manqué nañu fexe ñeneen yokk si ñun comprendre ngeen waaw léegi tey on peut dire que la journée est satisfaisante dox nañu presque lu ñu ragaloon ci Adiane biir Adiane matal nañu parce que jaar nañu fépp fatt nañu fépp te gis nañ ni léegi dox bi am na njëriñ parce que kër yi bëri dugg nañu fa dañu lay ne bëgg nañu Bassirou dégg nañu turam waaye xamuñu donc ce qui veut dire que importance porte à porte yaakaar naa loolu ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel ñu gën ci góorgóorlu bu loolu weesoo lu may ñaan mooy effectif bu fi nekk bu leen nangu kenn manqué nañu fexe ñun ñu fi ne ñu maintenir suñu temps ñu fexe ñeneen yokk si ñun su ko defee suba ñu teel a ñëw dem Tambacounda bu ñu paree Tambacounda ñëw tranquille pare yëpp benn yoon boobu loolu weesoo ñu attaqué yeneen village yi avant le 20 nañu fexe avant le 20 ñu pare village yi yëpp fekk waa département bu ñu ñëwee dañu taxawaalu ci benn dëkk fekk caravane la ñuy def de Agnam à Piscine de Piscine à Agnam man loolu laa bëggoon lu may sànni quoi ci programme merci beaucoup avancé merci gis nga comme niñ ko waxee rek mbooloo mooy doole gis nga tey biñ génnandoo ñun ñëpp def en masse gis nga Adiane li muy rëy mocc bi jeex na donc kon loolu mooy firndeel que ne beneen yoon bu ñu wootee waatee te léegi sax dañoo dolli énergie gën a am essence parce que gis ngeen président génn na première image am gis nañ ko léegi dañoo gën a takkuwaat gën a taxawaat am beneen nouvelle bu gën a neex mooy léegi bëgg bëri bañ bëri incha allah kon ñun ñëpp ñu gën a takku gën a bëggante gën a jàppante gën a wóolonte gën a dem ca kanam kon Sénégal jëm ca kanam vive Sénégal Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye asalaamaaleykum. képp ku fi ñëw maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm démb journée bi ñëpp kontaanuñu ci journée bi mais yaakaar naa bu ñu jëlee ñu sensibiliser nit ñi pour nit ñi gën massivement tey gis nañu journée bi du mu réussir donc ñu ñaan yàlla chaque jour mu am lu ñuy yokk ñi nga xamante ne daf ñuy yokkal pour liggéey bi pour mu yombal ñu liggéey bi tey def nañ ko ci jàmm yàlla ñu defaat ko ak Tambacounda ci jàmm ñu defaat ko feneen ak feneen ci jàmm donc collaboration gën a lëkkaloo ñu gën a renforcer collaboration bi liggéey bi jëm kanam bu ñu am benn problème comme nu ñu déparé ci campagne bi yàlla ñu eggali ko ci jàmm en tout cas kontaan nañu ñëpp kontaan nañu démb am nañu victoire déjà parce que bu ñu déggee Sonko génn na ñëpp a kontaan voilà maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. ok jërëjëf. buñ teel nañ teel a dem teel a wàcc. teel a dem teel a wàcc ok léegi génn si nañu tey Oustaz Fall wax na ko fii mbooloo mooy doole te alhamdulilah yaakaar naa ne suba tam dinañ am beneen groupe bi nga xam ne dina yokk ci groupe bi léegi fu mu ne nii à 9h na ñëpp def violence sur eux ñu dajee à Tambacounda suba à 9h ñu def Tambacounda ok El Hadj Ba nee na ku bëgg a ndogu Tambacounda di nga ndogu parce que am na ndogu ñoom prévoir nañ lépp léegi nañ génn à 9h ñu dem defi Tambacounda balaa midi ñu pare comme ça ñu def débriefing ñu xool kañ le dimanche fu ñu jëm ñu waxtaanee ko et puis ñu daje foofu à 9h léegi li jëm ci caravane départementale bi xam naa ne on ne va pas vous retenir beaucoup plus longtemps lu jëm ci caravane départementale bi mooy chaque localité na préparé wu mu xam ni kat danañ caravane départementale 20
moom mooy tombé je pense bien le mercredi waaw léegi caravane départementale dinañ ñëw avec les députés parce que on est ensemble avec Toussaint Manga ak Oulimata Sidibé léegi y a aussi une délégation bi nga xam te ni moom dana ci yokk y a la JPS te kon yaakaar naa ni tey buñ fi toogee ñu waxtaan lépp ñun au niveau du bureau danañ jox kàddu gi mooy suñu chargé de la communication Abdoulaye Ba mu partagé ko au niveau du grand groupe te incha allah yaakaar naa ne liñ ciy jël comme solution dana doon njëriñu ñëpp donc ci kaw loolu bu dee amul tamit kuy jël kàddu ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ne nañ yokk engagement bi te en avant et que la solution elle est toute proche finalité bi mooy les 2 derniers jours de la campagne les 2 derniers jours de la campagne ñun ñëpp xam nañ ni que dana métti et on a vu l'autre côté nekkuñu di def campagne ñun ñooy def campagne parce que population bi moom mooy def seen choix et le peuple a déjà choisi donc li ci des rek ay kii la ay formalité rek la donc nañ accentuer ci loolu les 72 heures ñu def suñu kéemtulaay kattan laal lu ñu fu ñu laalul ba bésu élection ñu gagné au niveau de la commune te commune bi ren lu ñu bëgg mooy il faudra vraiment qu'on ait 90% te mën nañ ko te dinañ ko def te incha allah dinañ ko def donc ñu ngi masaw coono ñëpp je vous remercie. Qui était décidé pour Gonung Sibenk Banganga samedi lañ décidé woon léegi nag bu dee buñ ko génne ko ñu xam ban bis la ñuy kii parce que suñu gars yi tam ñu ngi ñuy xaar pour xam ne que bis bii lañ fa war a dem boobu tam buñ ko amee dina baax. waaw bu loolu paree tamit maa ngi félicité ñëpp di gërëm ñëpp ay jàmbaar lañu parce que jigéen ñi surtout jigéen ñi ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax yéen a jël raw gàddu bi merci jërëjëf. merci beaucoup léegi nag. voilà léegi lu jëm ci loolu dinañ ko partager ci panel bi parce que on a vu que le calendrier est chamboulé vu en décès à Tambacounda léegi mooy responsable IT logistique dana defaraat beneen calendrier tamit ñu partager ko dans le panel comme ça ñu rassurer ñëpp parce que bëgguñu tam ñu tëb benn village waaw lu ñu bëgg mooy ñu def tous les villages de la commune merci beaucoup.